ndax nit mën naa am jàmm du sant yàlla nit mën di sant amul jàmm waaye boo amee jàmm ba noppi boole ci di sant nag loolu moom yaa nga ci ndett lu kawe cant nag doon lu bari ay njariñ yi adduna ak alaxira ndax ci alquran sax na ne sant ngërëmu yàlla ngi ci te wa ridwaanu min allahi akbar in tashkuru yardahu lakum la alquran wax bu ngeen ko sante day dinañ ko gërëm danañ leen gërëm sant payug yàlla ngi ci wa sa yajzillahu shakirin la wax sant ku ko def suñu borom dolli la ak lu mu doon rek boo ko sante suñu borom dolli la mooy la in shakartum la azidannakum sant mucc ci mbugalum yàlla ngi ci biir ndax maa yaf'alillahu bi adabikum in shakartum wa amantum sant bokk na ci ay njariñam ay ngëneeli sant suñ borom dafa tudd shaakir meloo shakoor jaam bii sant it mu tudde ko shaakir tudde ko shakoor bokk ak yàlla aw melo bokk ak moom aw tur doy na ngëneel